donc monsieur le ministre Habib Sy, ministre d'État, tu fait le qui marche bien. Les objectifs là. Bon, nous sommes comme majorité sénégalaise nga xamé gis ngeen len tay ñu ñëw di manifester. Mo gëna leer di wax sen nakar ak sen métit. Ci li nga xamné mo xew ci réew mi. May wax ak Macky Sall. Xamanté nañu bu baax. Ño bokkon nek. Xamna li état, xamna luy réew, xamna luy consentement. Réew bu démé ba toll fi lo xamné Moustapha am ay ndaw yo xamné kenn yebol leen ñuy genn ay milliers ay junni xalé di toj di wax sen naxar daf leen wara déggu dégglu bi moy lan ki nga xamné daf ko japp dambaor muy Omar Sonko Ousmane Sonko mo xamné lepp fa la joggé da ko bay mu genn leneen lu justice di def mu def ko ñu awale ko ci yoon mu bañ am injustice. Est-ce que procédure ba fini am ngeen ci xel mu dal amon ci xel mo dal motax mané nañ ko bay benen bi moy na bay nit ñi limi def interdiction manifestation parce que jeunesse buñ démé ba tollu fi am lu leen naxati maire diko génné bo leen téré mom moy indi li nga xamné moy jeuy ñuy lak essentiellerie di lak Auchan di lak boutique di lak talibi di lak koney. Or Sénégal li ko wër lépp fi mu nekk ak daay la koy tak Mali gis ngeen ni mu mel Guinée gis ngeen ni mu mel Guinée Bissau gis ngeen ni mu mel Mauritanie gis ngeen ni mu mel Gambie gis ngeen ni mu mel ñu yaakaaroon ne Sénégal mom moy li nga xamné mo fi dess ci réew bo xamné and na tal ak ñek teranga kon loolu mom mo yoré ceugal guyam moy ndey mbi ligi dafa wara jog wax ak askan wi jël ay mesures pour que jamm del ci réew mi parce que ñi fi dekk ñëpp ñi duñ ay bandi buñu bëyé suñu kër ñëw di manifester ngir Sénégal mo tax ñu diko def ngir jamm am ci réew mi donc aussi di ci profito lancer appel jeune yi pour que li nga xamné ñu koy def di yaq boutique yeek ñom seen yoy buñ ko mëne bayé nañ ko bay mais Macky Sall bi nga xamné nak moy lay ndey mbiligi mom lañuy wo pour mu wax askan wi mom mo meuna wax jël ay mesure jamu dess ci Sénégal bu ko défé nu mu gëna gaawé ñu xol nan lañuy organiser suñu réew pour tek ko ci ray mais li bu féké né mi ngi wéy ni ah li nga xamné xew na ci yenen réew yi bañu dem président ñu diko daxé muy génn dem yonam mën na fi am kon nak lolu moy message bi nga xamne bëgg nañ ko yonne yaaka da ñu arrestation jamono bi arrestation yu bari à part Ousmane Sonko ouais mais lolu la wax lepp and arrestation nit ñi fi et cetera bo xamne teguñu ko fenn teguñu ko ci yoon dañuy ñëw rek fekk la nga taxaw ñu duggal la ne yow ya def xawma appel à l'insurrection et cetera moy état deugër bop et ça c'est pas normal nañu bayyi nit ñi libérer tous les détenus politiques buñ libérer tous les détenus politiques mu wax ak askan wi jamu del ci Sénégal ñu du ñu xol ñu def constitution de démocratie ginnaw lan moy nek sen suite logique bon buñ délo bon bu délo gannaaw ñun ñi nga xamne ñoy opposition dañ xol nan lañuy def ba organiser wu xol lu ñu def ba ñu réew mu ñu mën ko tégal sur les rails une fois que non il faut que non ça va continuer on va le déloger du palais c'est aussi simple c'est ce que les jeunes sont en train de faire merci beaucoup voilà.